yu mu yëkkati ak yenn ci ay député mais la plupart des étudiants dañoo condamné yenn ci kàddu yi nga xam si ñenn député yi yëkkati nañ ko ban jàngat nga am ci loolu. waaw déjà bon di am sentiment de regret ak désolation par rapport ak li xew. parce que bu ñu sañoon itam du xew. oui parce que jàpp naa ni moom ak événement wu nguur gu bees yi yaakaaroon naa ni yu bare si yow mel nii war nañu gannaaw. donc tey bu ma gisee ay yëngu-yëngu yam ci ay étudiants yoo xam la ñuy revendiquer boo ko xoolee lu ci bare bari lu légitime la yooyu itam mënoo lu ànd si ak ñoom. c'est-à-dire tey problème fondamental bi li ko indi am na lu ci ministre bi doon expliquer la fois dernière à l'Assemblée nationale. ñu gisaat aussi tamit ñaari député yu jigéen yoo xam taxaw nañ njëkk si ay kàddu. loolu moom dañ ko war a condamner. parce que man jàpp naa ni wax ji ñu wax du non seulement contexte bu ñu ko war a waxee donte ministre bi yor wàllum enseignement supérieur moo fa ñëw waaye am na wax joo xam boo ko génnee ci contexte bi te joxe woo ci benn explication bu nit mun a sukkandiku pour mën ne kii li mu génne xalaat bu baax la wala xalaat buy jëmane université yi kanam véritablement da nga naan wax ji am foon place. parce que ci ñaar ñi ma dégg ñëpp kenn ki kàddu yi mu yëkkati mooy mënuñu la yoral sa doom CI CP et cetera tout ça ba pare nga def ci nañ xaw ma lan da c'est-à-dire assemblée nationale du bërëb bu foofu mën nga ni système universitaire bi ci ni ñuy doxalee ci bourse yi mën nañ ko réformer mais cela ne veut pas dire que nañu xañ étudiants yi ay bourse parce que étudiants yi ñi soxla bourse rek ñoo nekk université nañu waxante dëgg ku soxlawul bourse nekkoo fa ñi am ay moyens yëpp gën nañ dem seen yoon kon ña fa ne dañ ko soxla te xam nga ni bourse bi bari na étudiants yoo xam nga bourse bi en général pour gérer seen ay njànglaat lañ war a aajoog yooyu yëpp mais est-ce que xam nga ni ñu bari ci bourse yi ñuy jot ci la ñuy dimbale seen i waajur ci la ñuy yóbbante village ñu seen i waajur yi di ci dimbale boobu kon kooku tey boo taxawee ci contexte bi nga xam tension jóg na nga ni bourse yi dañ ko war a dakkal te joxewoo ko ci benn analyse bu scientifique bu nit mën a war a wax c'est-à-dire loolu damay jàpp ni déclenché nga sax yow da nga entretenir tension bi am aujourd'hui te loolu moo entretenir tension bi quoi que l'on puisse dire moo entretenir tension bi keroog ministre bi mi ngi doon jéem a expliquer ci explication ministre bi am na si loo xam étudiants yi ànduñu seeg ñoom ci système LMD bi am c'est-à-dire léeg-léeg écart bi am entre yow bi ngay inscrire ak période bi nga war a jot boursier et cetera étudiants yu bari d'accord ci loolu mais étudiants yi ma jot a déglu tey neen problème bi dem na au-delà de ça c'est-à-dire dafa am ñoo xamante ni nee nañ dañ leen yoreel ay arrière te dañ leen ko war a fay maintenant nag koo yoreel ay arrière da nga ko war a fay loolu mooy yoon c'est-à-dire étudiants yi nañu naxante ak ñoom mais bu ñu entretenir véritablement li nga xamante ni que mooy tension bi am na député yoo xamante ni da nga naan sax à la limite est-ce que jaroon na ñuy jël kaddu ci biir assemblée parce que jaaduwul heure bii Sénégal dal la soxlawuñ tension yi bu ñu demee ba naan université Sénégal yépp ñu ngi di yëngal ak di yëngalaat loolu moom vraiment day mel ni li fi nekkoon te nag jàpp naa ni régime bi fi ne tey nga xam ñu ngi góorgóorlu ci aspect yu bari waruñu nangu Macky Sall di def lu gën ñoom lu ñu def biir université waruñu ko nangu loolu xare la war a doon parce que quoi que l'on puisse dire moom bi mu ñëwee am na lu mu yokk ci bourse yi am na fu mu taxawoon étudiants yi demam moo jot ñu jëlee ko fi mu dem léegi nag ñoom dañoo war a ñëw def le mieux proposer lu gën man nee naa université député bi nga xam moo njëkk a wax te mu soloon lu xonk li parce que man xaw ma seen tur nee nga c'est-à-dire bourse yi war nañ ko xoolaat Canada laa jàngee c'est Mame Diarra et cetera xool nuñ koy joxee façon beeg et cetera c'est-à-dire dëgg la man d'accord naa ci war nañu dem réforme ci xool système de bourse yi nu ñu koy joxee mais nag waroo wax ni nañu xañ ay étudiants ay bourse loolu moom d'accord ma ci parce que booy comparer ay réew yu mel ni Canada di jël Sénégal boobu moom da nga passer complètement à côté. Tout à fait. parce que boobu foofu benn seen université yi ni ñuy fonctionner ak suñu université yi bokkul ñoom dañuy ñi fii ñun gars yi dañuy jàng à temps plein dañ koy jàng foofu boo nekkee Dakar amoo temps da ngay jàng mais fële nag li ñuy jàng bëriwul da ngay liggéey ba ngay liggéey rek mën na subvenir yow say besoins bokkul ak fii nag kon moo tax c'est-à-dire Sénégal waruloo mën nañ jëm ci ay perspectives mooy réforme yi ma la wax mais actuellement ni wax Canada wax Sénégal c'est diamétralement opposé bokkuñu étudiants yi nañu leen yërëm
parce que suñuy rakk a fa ne suñuy mag a fa ne suñuy xarit a fa ne suñuy doom a fa ne dafa am forme de communication yoo xam buñ ko aborder jëmale ci ñoom man loolu laa d'accord tey am na nu doon waxee étudiants yi ay jàngkat lañ am nañ xam-xam bu ne woon système de bourse yi kat war nañ koo réformer xoolaat ci façon biñ koy joxe gën ko éclaircir techniquement gën a tëggaat la procédure étudiant bu ne di nga jot bourse waaye ku nekk la ngay jot day méngoog yow sa système social bu boobaa étudiant bi dana xam ne xañu ma bourse waaye man la ma mérito lañ may jox ndax doole yemul mais nag façon bi ñu waxee vraiment c'est à déplorer man ànduma si benn yoon parce que joxuñu ma benn explication bu scientifique wala bu technique bu mën a véritablement appuyer ñoom la nga xamante ni wax nañ mais lii yëpp est-ce que tamit le ministre Daouda Ngom bokkul ci li koy favoriser à travers ses discours mais c'est comme si moom moo leen di encourager à ce que ñoom ñuy waxee noonu en plus ces députés là qui sont à l'Assemblée nationale à chaque fois dañuy gis ni yow mi nga xamante ne yaa bokk ci seen coalition wala seen parti ce qui te plaît maanaam duñu wax loo xamante ne dafay nekk contre yow donc est-ce que loolu duñu yóbbu à ce que ñu wax ni les députés qui sont toujours là ce sont des députés du parti et non des députés du peuple waaw mais xam nga c'est-à-dire yooyu yàgg nañ koo wax mais boo xoolee xëy na peut-être le ministre la Daouda Ngom c'est-à-dire fi mu waroon tàmbalee xëy na peut-être da ko faussé gis nga dans cette situation là il ne faut pas entretenir la tension il faut privilégier la discussion le dialogue noonu la mus a demee Abdourahmane Diouf nekk ni ministre de l'enseignement supérieur géré ko des fois étudiants yi daan nañ yëngatu ci problème bourse mu réglé ko étudiants yi ne waat nem kon situation là mën nañ ko régler maintenant si beneen aspect bi ala kulli xaalin assemblée nationale loolu du fa ñàkk ay député yoo xam moom day mel ni dañ leen yónni te kenn yónni wu leen day mel ni dañ leen yónni te kenn yónni wu leen c'est-à-dire ñoom ñooy jël seen volonté bopp bëgg a wax lu neex nit mais du nit ke sax moo leen koy wax loolu dafay am assemblée nationale de l'autre côté aussi am na ay député yoo xam nag franchement parlant ci parti lañ bokk mais taxawee wuñ taxawaayu ku bokk ci parti ndax keroog bi Ousmane Sonko di dem assemblée gis naa ay député yu bokk Pastef yoo xam am nañ courage yu taxaw laaj ko ay question yoo xamante ni question yu stratégique la yoo xam mënoon na sax gêner le gouvernement lan ngeen ñu waxoon ci rapport yi lan ngeen ñu waxoon ci nangam est-ce que fu ngeen ci toll et cetera yooyu yëpp gis naa ay député yu bokk Pastef yoo xam interpellé nañ ko le président le premier ministre ak ñeneen ñi nga xamante ni moom la àndaloon kon nag ñeneen ñi mooy li ma wax ci seen taxawaay ñun ñëpp ñu bari dañuy njort ni ñii kat lii ñu wax da leen a yónni te suñu bari nag seen responsabilité bopp la de ñooy bëgg a génn wan seen bopp ni ñoom fii la ñu bokk waaye nañu wax pour neexal ki nga xamante ni moom moo tax ñuy ba à la fin mu mujjee doon loo xam si moo tax wax ci dañ koy gis nga nit ñi léegi sont conscients actualité bi ñëpp koy suivre tey boo xoolee tension yi mi ngi gën a déclenché waat juste après li xew assemblée nationale débat premier ministre le ministre de l'enseignement supérieur kàddu yu mu yëkkati ba mu ko yëkkatee étudiants yu bari am nañ ko gisee na favoriser le dialogue et la discussion xam ni étudiants yi ëllëg ñooy ëllëgu réew mi bourse yi nécessité la si ñoom nécessité la nañ gën a encadrer le système mais ñu gën a bañ a dem parce que am na ay incompréhension yu am na étudiants yu ni arriéré dañ leen a yoral ay arriéré te bi ministre bi demee nee na arriéré yooyu ñuy wax du ay arriéré exactement parce que avec le système LMD là bu fekkee da nga am licence nee na moom nekkatoo étudiant loolu bëriwul ñu ko man mais xaw ma ko woon nee na bu fekkee da nga am licence yow moom automatiquement nekkatoo étudiant côté boobu mën naa ko ci comprendre ndax ñun ñi soo paree licence normalement da ngay xaar xool ba xam dañ lay sélectionner master ou pas waaw gis nga léegi système LMD bi moo ko indi te xam nga système LMD bi taxul yàgg université c'est-à-dire léegi yow moment bi ngay toog étudiant yi bëri na comprendre wuñ ko noonu de moment bi ngay toog pour ñu demander la pour nga xool ndax di nga def master am déet nee na période boobu yow bokkoo ci milieu étudiantin léegi nag période boobu étudiants yi bëri nag nee nañ dañ leen ko war a fay xëy na peut-être mooy étudiants yi nga xamante ne comprendre mais Serigne foofu parce que dañu gis démb am na benn vidéo je sais pas si tu as oublié son nom xaw ma nan ba mu def benn vidéo di expliquer ni moom tamit si ñi sélectionné master si la bokk inscrit na ba pare mais dafa jotul ba léegi rappel na foofu la problème ba nekk voilà dafa am ñoo foofu la problème bi nekk na sélectionné nañ leen ci ñi sélectionné daa am ñu jot am voilà c'est ça le man problème déglu naa lu mel noonu déglu naa ko te ñi ma ko déglu mooy étudiants yi xam nga fa loolu tamit noo koy expliquer si même licence yi loolu ça existe parce que man nekkoon naa étudiant je sais que ça existe parfois da ngay dem ñu naan la erreur de machine la sa tour la ñu tëb mais loolu si ñoom la ñoom ñoo ko war a régler ñoo ko war a régler kon nag problème bi man pour man
c'est un problème gérable quoi boo xamante ni mën nañ ko gérer mën nañ ko régler quoi du problème bu ngand bu ñu toogee ay techniciens lañ lëkkaloog avec véritablement les services de l'université mën nañ trouver un consensus jàmm ñëwaat moo gën ok mais tamit côté boobu ñu jeexal rek si côté étudiants yi est-ce que tamit étudiants yi waruñu dawal benn compréhension certes xëy na ñoom ñoo nekk seeni ay droit li ñuy réclamer ñoom ñoo ko moom mais ci côté li nga xam ne si ni mooy journée sans ticket boobu gis nañu sax ministre bi si boppam wax na ci loolu ndax nee na dafa yomb tellement ñu ñëw rek ñoom it dugg sans ñu dagg ticket te ticket yooyu am na lu mu leen di jëriñ est-ce que boobu tamit xëy na ministre bi wala étudiants yi waruñu toog waxtaan jéem a trouver solution pour muy gën a mu bañ a continuer non parce que moom li mu wax mooy que ni loolu dina si jël ay mesures mais le problème en est que monsieur le ministre Daouda Ngom c'est comme si dafa ñëw di jaayanteeg étudiants yi alors que étudiant ku jaayanteeg moom yaay sonn ndax ñoom seen xam nañu seen moyen fan la ñuy jaar pour résoudre les problèmes xam nga étudiants yi bu ñu yëngoo mën nañ paralyser secteur yu bari exact yu baree bari mën nañ ko paralyser te nag ñaanuñu yàlla di delluwaat fu ñu jóge woon kon pour man c'est un problème gérable si toutefois ñu favoriser la discussion le dialogue entre les acteurs lu mën a ne la loolu bu ñu ko defee léegi situation bi réglé wu ñiñ ci war a fay ñu fay leen c'est-à-dire étudiants yi bu ñu demee ba remarquer ni am na inégalité bu am ci seen biir ci ñoo xam ñoo yem même droit nga jox ñi xañ ñi loolu nag ku ko def yaa ngi entretenir tension parce que duñ comprendre lan moo tax nga def lan moo dem mën nañ dem ba jàpp ni sax politique la danga ko def parce que danga ko defal ñoo xam ci yow lañ bokk nga xañ ko ñoo xamante ni jàpp nga ni bokk ñu ci yow parce que loolu nag yàgg naa am université favoriser ñi ànd ak yow ci politique ñi àndul ak yow nga défavoriser leen perception boobu même bu loolu amul étudiant mën na am perception boobu léegi nag équivoque yooyu yaa ko war a lever moo tax bu dee procédure la ñu xam mais ci loola lu bëree bëri ministre bi keroog am na ci lu bëri loo xamante ni nag mënoon na ko gën a expliquer mu gën a leer mais ñii ñëw moom démb ñoo gën a xambataal bi surtout ça waaw ñoom moom ñoo gën a xambataal bi quoi ci waxin bi baaxul même la communication baaxul niñ ko abordé ku xam communication xam ni kii dafa ñëw mel ni li muy wax moom sañ-sañ la te da ngaa war a def ndànk y a une façon de communiquer y a une véritablement technique boo xam boo ko abordé ñi ngay waxal ñëpp danañ xam ni kii li mu wax xam-xam la xam-xam la boo ne woon nañ ko réformer jéem a xoolaat étudiants yi nañ leen di joxe seen bourse ñu xoolaat ko ba gën ko méngale ak jamono parce que même pratique yi ñoo fi am depuis jamono ba léegi même pratique yi ñoo fi am loolu boo ko waxoon étudiants yi dinañ xam kon jàpp naa ni loolu lañ war a def nañ dem ci waxtaan toog ak étudiants yi régler le problème mu jeex étudiants yi delluwaat ku ne delluwaat ca la nga newoon surtout ça alors ñu daal di dem ci deuxième point bi gis nañu Wally Seck tey jii